asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñuy seetaan ci Kër Niang TV am nañ mbégte bu baax ànd ak yéen seen émission spéciale yi ñuy amal ci Kër Niang TV di ci dalal kilifa diine yi ak kilifa aada yi tey nag ñu am mbégte bu baax ànd ak Serigne Saliou Lo Alquran moom mi nga xamante ni moo jiite cabine bii di Sifaul Marat bu ñu ko day tekk ci wolof muy cabine boo xam ne day faj li nga xam ne si moo di jàngoro yi Serigne Saliou am nañ mbégte bu baax dalal ak yow ni ñu koy defee rek di ànd ak kilifa diine yi nga xam ne si nii ñoom ñooy faj aajo yi jaam ñi tey nag ñu invité la fii ci Kër Niang TV ngir waxtaan ak yow ci li nga xam ne si ni mooy sa ay yëngu-yëngu ci faj aajo yi ngay faj aajo jaam ñi gis nañ bagage yi yëpp incha allah rabbi danga ñu ko présenté incha allah rabbi benn bu ne lu muy faj ak lu muy jariñ mais balaa loolu rek dañ lay bàyyi nga nuyoo ak téléspectateurs yi wala sax ak internet yi Kër Niang TV incha allah ñu dugg ci waxtaan wi. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi sa ridwaani wa tamkin mbokk yi ñoo ngi di leen siyaare mbokk yi seetaan Kër Niang TV di leen di siyaare di leen ndokkeel waaye di jël nuyoo bi siyaare Cheikh Mouhamadul Muntaxal Basir di ñaan suñu borom yàgg ko fi loolu tànn ak wér di siyaare kilifa diin yëpp kilifa aada yi di leen ñaanal jàmm di ñaanal mbooleem fu jug mën a nekk ci kaw suuf rek yàlla defal ko jàmm sutura waaye dim di ñaanal suñu ñaari waajur suñu borom yàggal leen fi wéral leen ba lépp lu ñu yéene liggéeyal Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul yàgg lu am si noonu bàkk Sëñ Fallu waaw seen mbokkum taalibe Sëñ Saliou Lo Alquran jiite cabine bii di Sifaul Marat maanaam saafara tawet yi moo ñëwoon tey fii ci site bi Kër Niang TV di fas yéene la présenté ay garab yoo xamante ni yu jëm ci jaamu yàlla yi incha allah. jërëjëf Serigne Saliou ci nuyoo bu am solo boobu ni nga ko waxee sànq rek gis nañ bagage yi nga xam ne si teg nga ko ci taabal ji mais Serigne Saliou bala ñuy ñëw ci présentation taabal ji ak bagage yu demee noonu sa cabine mi ngi fii ci Kër Niang ci ñaari puna ndax boo ñu doon jox adresse bi mu gën a leer pour ñi nga xam ne si ñoom ñoo ñuy seetaan. waaw ñu ngi si Kër Niang ñaari puna si suñu daara ñun nitu alxuraan lañ dañuy jàngale alxuraan karim léegi moo tax ñuy wër gëstu xam-xam ba xam li nga xam ne day baax si jaamu yàlla yi ñu indi leen ko ba si ànd ak ñoom ci yàlla loolu daal moo ñu tax a jóg di ñaan la suñu borom képp ku ñu yàlla boole rek aajum faju cabine bi mu ngi nekk ci Kër Niang fii ci ñaari pono muy Sifaul Marat alors numéro téléphone yi ñu ñëw ci taabal ji ci bagage yi ndax intéressé na ma loolu man waaw bu fekkee whatsapp bi la da ngay 76 486 69 23 am na beneen numéro 77 347 03 21 loolu mooy numéro téléphone yi nga xamante ni ku bëgg a jokkoo ak Serigne Saliou Lo Alquran mi nga xamante ne moom mooy borom Sifaul Marat ci foofu ngay jokkoo Serigne Saliou bagage yi ñu gis ci taabal ji nii ci ban la ñuy njëkkee pour nga mën ko présenter ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu seetaan ndaxte nur na ma lu am solo trop butéel bu mu mën di doon rek da nga koy jël téye ko sa loxo wax ñu lan lay jariñ ak lan lay faj. waaw sëñ Modou. jamono ji dafa rëb. am coxor gi bëri. xam nga suñ mag ñi lu ñu rawee woon mag ñi dañoo nawante woon moo tax ñu bëggante. léegi nag ñun suñ jamono. dañoo ñeewante. moo tax ñuy soxorante. nit boo ko ñëwee rek bu yàggee sa xol bu bañee. waaw nga def lu loo xamante ne rëccu. maanaam mag ñi jëm ci liggéey nit ki. waaw wala yàqal ko loolu day am si doomu aadama yi. nit ñi tamit am si ñu bëri ñoo xamante li gàllankoor seen i mbir mooy cat. cat léegi da ngay gis nit koo xamante ni day yeewu fajar waaye jóg si loolu da koy tëj. ne si téléphone rek. day mën a jóg di yaramu diis. am ñoo xamante ne rab moo leen di yàqal. waaw. ñoo xamante nag liggéey mooy ne seen yaram mel ni daa am luy ne seen biir di daw wala seen yaram am lu si donc mel ni sentir aw rab te fekk na du loolu léeg-léeg mu jàpp sa wet yi wala mu jàpp sa ndigg bi liggéey bi mel noonu am ñoo xamante dañuy am ba sant yàlla dem ba si kanam seen mbir ni kamaj fekk na liggéey la am ñoo xam ne dañ leen catu ndax bët baaxul dañuy gis ku am xéwal léegi dem takk soxna mu takk soxna tuuti commencé deltu ginnaaw ñu jiñ ko soxna si na daa ay gaaf fekk na boobu benn cat mën na koo catu sa bisu jënk rek ñu catu ko fa muy ay mbirum yàqu wa ilaa ab liggéey ndax nit ki man ngaa takk soxna fekk na soxna si am na keneen kooku doon bàyyi xel ku ko doon ngoro waaw kooku nga takk lu neex ko mën naa def lu ne wala nga takk soxna say waajur am na si mën ñu ko def lu ne wala nga takk soxna am na jigéen geneen koo xam ne doon la bàyyi xel nga bàyyi ko fa takk keneen loolu neexu ko mu def lu ne
dégg nga bu fekkee ne liggéey daan ne si yow wala rab wala cat wala nga bëgg kaaraange. waaw bitel bàyyi nii. saafara si sëñ Modou. waaw. képp ku ko sangoo si kàttanu yàlla. képp ku la jugalati. dañu ko robi. waaw ndax dafa am fukki aay ak juróom-ñett. waaw yoo xam ne moom lañ composé garab gi. fukki aay ak juróom-ñett xam nga fukk ak 18 moo jàpp xayu. waaw tur yàlla bu ñu xayu mooy aju dund ci. aju dund ci. nga xam ne kon nit ki forcé kenn mënu laa téye dund ko yàlla. te lim yu am solo lañ koo bind. aay yooyu dafa am yoo xam ne lañ koo bind si 1106. 1106 xam nga lu mu jàpp. raddu salim delloo tooñ. 1106 delloo tooñ. am yoo xam ne lañ koo bind si 2233. 2233 moo jàpp xasdul jismi. ci sihri am raxas yaram ci njabar. ba mu set wicc noonu lañ ko bind tax fi toll 1106 googu fi boo jëlee turu yàlla laa ilaaha illallaah am ñu ko jàpp 166 am ñu 165 waaw boo jëlee 165 laa ilaaha illallaah boole ko xasrail israfil da lay jox 1106 xasrail xam nga ne mooy jël mbëftu bi waaw mooy jël ru mooy jël ru bi asrail israfil moo yor mbëftu bi waaw képp ku bañ israfil wàcc ru bu liggéey ko sax mooy dem. message yi jàpp na ay lim bi si gën a am solo mooy yooyu. ndax fi loolu sëñ Tuubaa bi muy ñaan si tunfatu. waaw dafa wax ne bi jaay israfila xabli xisb. wala fii ne ahwaale yow fii. bi mu ñaan kaaraange si dara ji israfila ñaan. mu ne bi jaay xasraila kulliya jami tuula xayaati. na ko ñaan yàlla may gudd fan. xam ne kon képp kuy laal lii da nga gudd fan si kàttanu yàlla. moom garab googu noonu. waaye yemuñu si loolu. waaw ndax fi mu toll nii aaye bi si limoon ñetti aaye rek. muy aaye du kursi laxat jaakum. waaw tabar ja daa. ndax aaye du kursi moom rab moom la gën a ragal si alxuraan. aaye du kursi moom rab moom fu mu ko fekk. ak liggéey. laxat jaakum tabar ja daa. tabar ja daa moom xam nañ ko. waaw te yow say saafara lépp alxuraan la. lépp alxuraan la. waaw. fi ne fukki aay juróom-ñett yëpp mën naa ko lim fii waaye damay ragal. waaw loolu dëgg la moom mën naa limal ñett yooyu rek. nga xam ne aay de kursi la xam jaakum. budeel moo tudd nan moom moo tudd. kaaraange lañ ko tuddee. kaaraange cat ak dindi cat ak toj liggéey. ak toj liggéey. maanaam daal waaw. si gàttal bu ñu doon tënkal na léegi kii bi mooy bideel dëgg-dëgg. waaw delloo tojaange lañ koy tuddee. delloo tojaange waaw. waaye nag bideel bi kese du si yem. ndax pot bi nga gis nii. sunguf la. sunguf la day ànd ak bideel bi. sunguf sii. waaw moom it lim bi ñu am si aay mu ne am si sunguf garab yi. fukki garab juróom-ñett. waaw. te bi si gën a am doole mooy xay am nañ si 111 xay yu bokkut. xay garabu xay. waaw xay moom ku ko gën a gaaw si li toj liggéey moom amut. léegi ñu utaat yeneen garab yoo xamante ni boole nañ ko si yoo xam ne garab yu naan garab yu weex yi. yoo xamante ni moom nit képp ku lay jógal xam nga pakku yoon. waaw pakku yoon moom mooy lan la. ëkk lay nekk si yoon yi nga xam ne sirat oto ku mën a ñëw da koy fekk. waaw xam naa. am nañ si juróom-ñaari pakk yu bokk yoo xam ne dañ koy wal sunguf de boole ko sunguf si. Baye Sall jox ma sunguf si ma wane ko ci écran bi xool. boole ko sunguf xam ne sunguf si. day jël saafara si kaasee ko sunguf si. nga xam ne yow mi nga xam ne. waaw sore nga. nga xam ne bu ñu la yóbbantee saafara mën naa turu si yow nangam sunguf si bu ñu la ko paqueté lay jox la ko mook sangoo saafara ñoo yem. bu ñu daal sax sunguf si gën ko am doole. ndax da ngay xam ne da ngay wut sa ndox comp rek def si sunguf si sangoo. loolu moo jëm si wàllum toj liggéey bi ak nangam. waaw léegi bu fekkee ne raxas nga sa yaram ba mu set. waaw nga lii moom day wiide yaram. waaw bépp liggéey bu ci nekk rek. moom liggéey lu mu yàgg dafay wiide. léegi nga boo wiidee sa yaram pare nag xam nga nit moom bu yaram si teg moom xéewal am waaw. bii mooy ubbeeku bi. mooy ubbeeku bi dëkk gaa ngi nii. moom moo tudd ubbeeku. ubbeeku ak bayre. nit mën naa xam bayre ubbeeku. waaw jaar fi ñaar diwa ngi ne fekk yorul dara. ubbeeku nag mooy say sànc day dox. ngay am ay connaissance diggante nit ñi. say xéewal di ñëw. ubbeeku bàyyi nii. loo dugg mu mën a sotti. waaw moom dañoo jël 77 aay si alxuraan. waaw aay yi yëpp fi mu toll nii maa ngi leen karbat téye leen. li nekk loo xam dañ ko tànnatu ñëw teg. déedéet ab liggéey Baye Sall koo gis xam ne liggéey bu leer la. léegi aay yooyu 77 boo jàpp kanzu di furi koom. aay bu nekk rek dañ ko aay 77 yooyu. waaw aay bu nekk dañ ko bind 777. dégg nga. am si juróom-ñaari saari alxuraan si alxuraan juróom-ñaari yoo xam dañ koo jël bu nekkee bind ko 1121. 1121 xam lu mu jàpp. subihal faxri maanaam ren di ñàkk. ren di ñàkk mooy waaw ren di ñàkk.
xam ne yow ñàkk yow ren nga ko dee na. waaw ko ñàkkati. waaw su bi al faqri nga xam ne képp koo xamante ni sangoo nga lii yàlla dana la ubbi da nga am bayre yemuñ soos am na fukki tur yàlla ak ñeent fukki koog ñeent moo ji waxaabu mu yow aji maye ji koog ñeent bu ne ngi bind ko 12000 nga xam ne saafara si nekkul saafarantu waaw du saafarantu liggéey bu am solo liggéey bu am solo bu am doole te képp koo xamante ni mos nga ko wala asi boo ko tegee fee xale tur nga duma ko nga xam njëriñ ndax njëriñ li ci nekk ki ko ñam rek moom it dañ koo booleeg sunguf sii daaw ren maa ngi gëstu sunguf waaw moom it 77 garab dañ ko boole yuñ meññi yoo xamante day meññ dañ koy lekk comme lu demee ni garab yi mango yi nga xam day meññ daal di am ay doom ay sidéem ay new ak nangam nga xam ne garab boo si jëloon rek maanaam doy na waaye lu tax ñu tàmm 77 mooy kansu gi comme garab gu ne nag lenn yi am ñoo xam ne dañoo am seeni xob yi seeni reen yi seeni xas boole lépp dëbb def si nguuf boole ko mooy dañuy jël saafara si kaasee ko moom it nga xam ne képp ku yutuwoo garab yi nii ñu jox la boo yutuwoo saafara si ñu jox la boo yutuwoo ñaar yi ñu jox léegi Baye Sarr waaw am naa foofu laaj tuuti ndax saafara si butéel bi ku ñëw da ngay yëkkati butéel bi jox ko ak sunguf si wala da nga koy xelli rek mu yóbbu ku ci soxla dafa am ñaar sunguf si am na luñ ber à part loo xamante kaasee wuñ ko saafara si am loo xam ne dañ koo jël kaasee ko saafara si nga xam ne yow mi nekk Gambie wala nekk bitim réew soxla woon ci bitéel bi day rëy si pour xam nga léegi boo dugg si avion yi waaw peese beeg yooyu kilo yi day lii day gën a oyof si yow nga xam ne da boo yeggee da ngay jël sam ndox rek comb si sunguf si def si sangoo yàgg ki sangoo lii yëpp wala nga bëgg doole ndax sunguf see maanaam dafa am sunguf soo xam ne si ni danga koo jël saafara si defee ko ci ndox kaas ko ci xam nga kaas sax am na ñoo mën nañu ko bañ a xam waaw waaye nga yëngal ci ndox mi sunguf si ba pare daal di koy weer bi nga ko weeree ba mu wow nag mu nekkaat sunguf potu sunguf noonu nga xam si ni ku sori moom nga koy yóbbante waaw moo nekk noonu waaw léegi ñu ñëw si bayre mbooloo bayre njaay bayre mbooloo ak bayre njaay mooy boobu noonu moom la butéel bi tudd am na ñoo xamante ni seen place dañuy bëgg mbooloo waaye duñ ko am ñoo xamante dañuy jaay suuf ba ngoon duñ jar ndeysaan wallaay léegi nag boo bëggee mbooloo sa place bu mën a mbooloo boo xam ne dañuy ñëw naan kafe dem mbooloo mi jariñ laa wax waaw am na xam dañuy indi xaalis di jënd waaw dañuy xaalis jënd doxal place waaw waa ñëw toog rek di werante maxi yooyu amut yooyu maanaam dafa am juróom-ñaari aaya alxuraan yuñ jël aaya bu nekk dañ ko wuute ab lim benn aaya ñoo ko bind si 438 moo jàpp ni daa u naas woo nit ñi waaw benn bi jàpp si 4 ñu bind ko si 417 mooy jël bu naas xëcc nit ñi dégg am si boo xam ne dañ ko bind 505 muy jamihu naas mboolem nit ñëpp ngay xëcc am boo xamante ni dañ koo bind si 495 moo jàpp jaa naas wal maalu nit ñi dikk ne ak seen alal am boo xamante ni 484 la mooy almaalu wal naas nit ñi alal léegi yooyu yëpp boo ko boolee nga jël turu yàlla wi de yaa jaamihu te jaamihu mooy aji xëj mooy aji boole ji mbooloo da lay yomb képp koo xamante ni sangoo nga saafara si kàttanu yàlla dana la bijjil mbooloo dana la xëccal mbooloo sa place te da nga jaay li ngay jaay dana jar am na benn bureau bu ndaw nag boo xam moom la ñuy booleeg bii bureau boobu soo xëyee moom ngay jël wis ko si njaay mi nga diwu si boo xëyee moom ngay wis si njaay mi bureau boobu képp koo xamante lépp loo bañ mu jar bu ko ci bis waaw lépp loo bañ mu jar rek bu ko ci bis moom bayra njaay bi bii nag day ànd ak benn téere bu ñu tuddee foqet waaw lépp loo bañ mu jar bu ko ci bis maanaam bayra njaay bi waaw dafa am benn bureau bu ndaw boo xamante moom la ñu booleeg bii bii da koy sango pour mbooloo mi bis ko sa place bi mu am mbooloo pour yow waaw xam nga nit ñi am ñoo xamante ni place bi doog lañ def bayre duñ def seen bopp bayre waaw fi doon léeg-léeg nga def ci place léeg-léeg nga def ci place ñi ñëw di jënd ana diw ku ñëw ana diw moom dafa sang boppam waaw am ñoo xam bu ñëwee duñ laaj ndax place ba moo am mbooloo maa ngi doon du comprendre place ba moo am bayre ba fi doon bu fay waa ji jógee woon keneen sancaat fa du tax nit ñi jóg fa dañuy ñëw dëgg la waaw bu fekkee da ngaa sang sa bopp sang place bi da ngay am mbooloo place bi am mbooloo te da ngay jaay léegi bitéel bu ndaw bi bitéel bu ndaw bi lañ lay jox nag bitéel boobu boo xëyee si ngay wis li ngay jaay lépp loo bañ mu jar bu ko si wis boobu dafa am benn aaya buñ bind si li mu farq muy tàqale ko waaw lépp loo bëgg teqale rek moom loo bëgg tàqale ko rek njaay mi loo bëgg tàqale ko marchandise bu mën a doon rek wis ko si téere bi mooy fuqet téere bi da nga koy def téere aw ko takk ko fii sa loxo waaw xam nga léeg-léeg nga gis nit ñi di jaay nga yor sa marchandise nit romb la demaan fenn te kee la fa muy jënd yor ko yow bii boo ko takkee ne yàlla la lay musal si loolu kenn du la romb
li ngay jaay dañuy jënd si macha allah léegi moom butéel bi lay àndal moom waaw képp koo xam ne dangaa bëgg soxla bayra njaay rek nga joxaat nga ànd ak moom waaw ñu ñëw si bayra jigéen bayra jigéen bii dama naan képp koo xam ne sa soxla dafa fiir bu ko laal waaw kon de borom soxla fiir booy woo ngir may soxla fiir rek bu laal butéel bii bayra jigéen la dafa xam nga boo jëlee 661 661 lépp lu jàpp moo jàpp jal boo xulubu nisaa yi kulluhunna maam ñoo di xolu jigéen ñëpp bàyyi sa liggéey waaw léegi du yem foofu waat boo jëlee 661 da nga koy darbu si 10 moo jàpp mëbb gi firi bëgg boo ko darbu mu jox la 6610 léegi juróom-ñaari tur yàlla tur bu dee da ngay bind 6610 juróom-ñaari ay alxuraan bu nekk ñi bind ko loolu 6610 dégg boole ko li muy àndal waaw xam nga tama tama day woote waaw day woote waaw der bi ngay wut xooj ko si biir saafara si dégg waaw bu ko defee ak suuf si nga xam ne jigéen dafay farakaat waaw yooyu fi toog booloo yooyu fi ngay jël boole ko saafara si dégg nga xam ne képp ko sangoo lii moom da nga xat ak jigéen waaw waxuma nag kii foog bëgg jigéen jublu ko muy foog kii jaay laa yoo xamante ni li su jigéen ñi ko soxla moo xam cosmétique la moo xam da ngay jaay cuuraay waaw bagage jigéen ñi demee waaw boo sangoo bi yàlla la may si bayra jigéen insha allah léeg-léeg nit góor wut soxla da koy tël lool ndax yarawee safut bu sangoo li insha allah yàlla dana ko jublul jigéen ñi ba moom am si kum mën a jaamu yàlla waaw déet ku mën a jaamu yàlla nga wax parce que nit ñi am ñoo xam ñeent la ñu wut bàyyi sax am ñoo xam ñaar ñu mën a àndal jaamu yàlla day am si kenn ki bu ëllëgee mu xoolaat benn moom amul benn kii bu muy àndal wala moom nii rek la moom nii lay àndal moom nii rek la li muy àndal dañ koy xoocaale si biir saafara defaale ko ci biir waaw léegi ñu ñëw si daj dëpp gi ñaan taal nit yëkkati nit ci kaw taal nit yëkkati daraja waaw daraja moom la mbooloo mi wër de bàyyi sax dafa am boo jëlee turu yàlla yaa raafihu ay yëkkati aji yëkkati ko waaw léegi boo jëlee yaa raafihu irfax darajati fi naasi wal maal yow yàlla mi yëkkati sama daraja si nit ñi ak si alal léegi lim ba boo ko jëlee dalay jox 1910 waaw yaa raafihu irfax darajati fi naasi wal maal la saraar kan yi bu ñu ko dégg dañ calculé danañ ko xam waaw léegi 1910 boo ko darboo si 71 moo jàpp maalu alal da lay jox 135 610 laa de 610 waaw léegi boobu lañuy bind si turu yàlla bi yaa raafiu irfaani ba mu met 135 610 dégg moom lañ koy bind si yaa raafiu irfaani boole ko ñeenti ay alxuraan boo xoolee aaya bu ne da yëkkati nit aaya bu ne dañ koy bind 12000 dégg aaya bu ne 12000 lañ koy bind fii ji di xaaka bind ko 12000 Isa waxaati 175 174 muy awal dunya sootul mulki nga bind ko 90 muy moo jàpp mulku nguur nga bind tabaaraka la si biir mulk aaya bu ne am ñetti aaya yoo dugal ñetti aaya boo ko dugalee am na xaatim bi àndal nga boole yooyu yëpp nag daf ko benn saafara dégg waaw su ko defee moom mooy biron bii waaye nag bii waaw lu ko wute gi mooy moom day ànd ak wird bu kuñ ko jox da ngay sangu ni lay wirdal ñetti fan yoo xamante ni lay wirdal yow yaa def wird yaay def wir maa def wird waaw boole ko nga def sarax bi si kàttanu yàlla képp ku ko def avancement da nga ko gis ci sa bopp moo xam ku bëgg a falu la waaw moo xam da ngaa bëgg a falu ministère wala da ngaa bëgg a falu député nangam wala société bi wala lu mën a doon rek dégg wala sa place bi nga nekk da ngaa bëgg ñu jiital la wala ngaa bëgg ñu dem mbooloo lu mën a doon mi ngi nii wala avancement nga bëgg rek képp ku ko laal ren ba déwén boo gisatu ak yokkate man ngaa ñëwaat na ma jox ma sama xaalis même kilifa yi nga xamante ni sax dañuy wut ay taalibe ak ay mbooloo yooyu day baax ci ñoom day baax ci ñoom képp ku bëgg mbooloo mu dul ci rek yëkkati ko ba nit ñi xam la foo dem ñi xejjal la nga am fa place bu kawe mu ngi nii waaw moom lu muy àndal ci bagage yi ni wala moom xam nga dafa am lu jox tobb waaw juróom-ñaari tobb lay àndal tobb mooy garab gu sax ni am geneen garab gu saxaat ci kaw loolu day kawe waaw lu mooy ba nga am si juróom-ñaar yi bokk nag
ak ñax yi xaw sax si kaw terrasse wala ñax gu sax si kaw garab yooyu la ñuy am fi ne sunguf su ma ngi kër ga moom ngay boole kii bi képp koy jox bi da nga koy compal sunguf jox ko bu yeggee moom lay sangu yi ba sa li xam-xam la de te boo koy sangu tim doo ko sangoo si suuf force nga am looy tax du benn ban wala waaw taxaw ci kaw si kaw fu kaw rek ngay sangu si kaw terrasse macha allah li ci lépp sax doo ko mën a leeral ci kii bi ñu ñëw ci des na ba tey am na pot bu nekk nii léegi bii mooy cuuraay bi cuuraayu xaalis dafa am ñoo xamante ni boo leen joxoon càngat yii na dafa sangu bi bu ñu yegg dañ koy teg fee di ko xool rek ngir am gàllankoori rab ay ba sa lii mi dal bari na de dégg waaw da ngay xool rek way laa ñuy wër naan sëriñ su def naa ko mun maa gis résultat fekk na yooyu rab moo leen gàllankoor ba mënuñoo sangoo saafara si way laa dañu ko sangoo waaye rab yi day ñëw solal leen sebataas mbuus goo xam ne yow lu ngay sangu yëpp si kaw mbuus gi lay wàcc du yegg say rawet ba sa loolu yéeme na de waaw rab day def noonu waaye nag cuuraay rab da koo ragal moo tax ñi xam ni képp koo xamante loolu dara dal cuuraay laa ngi nii cuuraay li wallaahi azim daa léegi jël nii nit dugg xëy laal ko jant sootam moo loo téye ba sa cuuraay kon ni ma jox bala kaa dem de ubbeeku wér mooy cuuraay li xëy rek comp def si ànd bi muy saxaar nga suuroo ko ba sa cuuraay mu ngi dem kon tey nga suuroo ko si kàttanu yàlla daal dana ubbi da nga gis si xëywal waaw sa mbir lu mu dëgër cuuraayu xaalis képp koo xamante ni gàllankoor rab am nga ko ba mënoo kii fi ni saafara fi mu toll nii rab dafa ragal sawara saafara yi ñu ko joxoon nii nga wut ay xaalis safara tëmb ko saafara si da ngay mën a sangu rab lu yàq lay dem waaw bii garabu kàttan kàttan waaw ci wàllum sëy bari na ñoom sonal ci réew waaw dafa am ñoo xamante dañoo néew doole ndeysaan waaw xam nga ko néew doole moom mënoon na waa daa wàññeeku waaw mooy ko xam ne mënu dara waaw différence bi loolu la am ñoo xamante nag dañuy fooyee seen bopp ba loolu dal leen waaw saare mballu waaw am ñoo xamante ni maanaam ndoxam siti wala murit lañu dal feebar waaw bañ ba mooy wàññi seen ndoxam man yooyu léegi bii ay garab yuñ composé la jël alxuraan ba tey simee ko kaasee ko boo demee si alxuraan dafa am ñaar fukki aaya ak juróom-ñett yoo xamante ne aaya boo dem da nga fa fekk baatu xuwa kattan waaw baatu xuwa waaw léegi yooyu boobu lañuy bind bu nekk am lim buñ koy bind boole ko lii kaasee ko weer ba ngow nag teg ko nii nga xam ne képp kuñ ko joxe da ngay xool meew mu tàng wala lu tàng rek waaw nga comp si benn kuddu ko ndaw def foofu nga naan léegi Baye Sarr foofu am naa fi laaj ci wàllum naan googu noonu bëri nañu médecin yi nga xam ne seen mooy médecin moderne yi dañuy wax que ni yenn praticiens yi sunguf yi ngeen jox nit ñi bu ñu ko naanee dañuy am jafe-jafe ci seen biir est-ce que yow sa sunguf si moom yii garab gu ne mën nga koo jël di maq du wàññi dara waaye man bi may digal nit mooy waaw soo ko defee si meew bi bam saf si waaw boo ko mënee segg nga segg waaw nga segg ko pare doo koy naan ndax cafka gi waaw dugg na ci biir li am solo waaw da ngay tàngal ba mu tàng nga def ko si bàyyi ko ba mu yàbbi nga doo koy xent man bu neex man ko mën a xent waa naan ndox bi bàyyi fa ndox bàyyi ba mu teey rek waaw comme ni nga def ataaya lu toon incha allah léegi bu ko defee ñu ñëw ci téere yi moom waxoon naa la bi mooy téere foqe bi koy jaay waaw waaye dafa am suñ mbokk jigéen ñi ndeysaan waaw léegi dañuy toll diggante di am jafe-jafe góor gi daa am di jënd ordonnance yu jeex wax nga léegi day am doom ji am melukaan waaw di tawat di jooy rek fu mu toll ndeysaan fekk na sa bopp bañ ko ëmbee la woon waaw loolu ñu naan wàlle da leen dal waaye képp koo xamante ni toll nga diggante bëgg yàlla may la aar la nga mucc si jàmm doom ji nekk si jàmm téere bi la ngay jox nga takk boo ko takkee suñu borom dal na musal muccal sa doom boo demee yàlla may la jàmm da ngay tekki téere bi takkal ko xale bi ni mu la aaree woon dañ la aaree xale bi kàttan yàlla bu dee bii mooy ñi nga xam ni dañuy nef waaw nef fi tool yi fa ñu bëri sonal dañ bañ dem di wuti ay doomi ki di naan ak planning famille waaw mu lay jural leen ëllëg mën nañoo bëgg di gis régal duñ ko gis waaye képp koo xamante ne am nga doom maanaam bañ a nef boo takkee téere bii diiraa ngay nàmpal waaw diiraa ngay nàmpal c'est important diiraa ngay nàmpal waaw doo jël da ngay takk comme kuñ ko jox dañ la wax ni nga koy jëfandikoo bañ loolu mooy téere bi waaw léegi Baye Sarr dafa am laaj bu ma laajoon sànq waaye bi ngay tontu da nga tontu woon ci wàllum bitim réew dafa am saafara yoo xamante ni dafay ànd ak pot yi
ndax pod yi bu fekkee nekkul bi nga xam dañ koo kaase ak saafara si koo xas jox saafara si faaw mu yóbbaale pod yi wala mënut a ñàkk. képp ku ma jox saafara si. te àndut ak. kaase wuñ ko saafara kaase wuñ ko sunguf bi. du ma la jox pot waaye danaa la compal. sunguf si. d'accord mu yóbbaale sunguf si moom da koy xooj di ko sango moom. waaw sunguf si bu yeggee biron bi. day wut fu yaatu fu mu sotti saafara si. yokk ndox mi jël sunguf si dugg si biir. xam naa léegi di ko sango. léegi ñoom sangu bi yooyu wala loolu doo ko wax fii comme ñaata yoon la nga koy sangoo wala jëfandikoo bi wala da ngay bàyyi ba nit ki ñëw nga leeral ko. ñi leeral ko. ku ñëw ni nañ ko koy leeralee. am na yeneen yëpp yoo xamante ni dañ koy da si yëngu yu bokkut ak yi. waaw mel ni xeeti nopp defar diggante bu yàqu. waaw nopp nag si kaw farata jóg. waaw kuy caaxaan waxuñu ko. lépp loo xam lislaam tere na ko. lijjanti ay mbiri këyit ak yooyu nag. kuy tukkee képp koo xamante am nga si aajo. lu mel ni këyit. dañ si ñaan incha allah. maanaam lu ñu def daal mooy. lu mel ni dëddale ñaari ñu ànd yàlla ànd rek bëgg leen dëddale. yàq daal yow bokk sa mbir ko def kër gu am coow te nga bëgg ñëpp mel ni mbiru soow. yàlla may na ci xam-xam bu wér boo xamante ni. dañ lay jox saafara dañ lay jox loo xamante ni. am na loo xam si dañ lay indi suukar bind ko si suukar si nga dem suukaree ko kafe gi ñu naan. nekk ci jàpp. léegi Baye Sall danañ ci ñëw wax nañ ko sànq mooy nan nga koy liggéeyee lii nii xooj beeg defar beeg yooyu peut-être sax dinañ wane vidéo yi ci image bi nit ñi gis ko. mais boo ñu doon ñëw ci explication ci lu gàtt ndaxte temps bi jeex na. waaw lii sax mën naa yaa koy defaral sa bopp ba pare. maa koy defaral sama bopp. mën naa la. bi ma ko dalee binduloo lii ak di bind. leen damaa fay bindam leen damaa ko bind. te mbind mi amul leen loo xamante ne na ko photocopier wala na ko bindee machine. déedéet loxo lañ ko bindee lépp. loxo lañ ko bindee. daanaka ëpp naat fi ko commencé. ndax man naan du mu am rek denc. te xam-xam dañ ko gëstu ba xam ko am na ndeysaan sama benn góor bu ñuy wax Baye Mouhamadou Lamine Sané Gambi. yaa na ko yàlla yërëm. daanaka bëri na si loo xam lu ma yor. ci moom ko jëlee ndeysaan duggal na ma xalwa ñaari yoon ngir kaaraange. waaw yaa na ko yàlla yërëm. waaw sama wóolëree maam loolu suñu bay loolu. ndeysaan waaw moo tax daanaka lu bëri fu mu laa ko jëlee léegi bi ñu amee xam-xam bi. waaw bind saafara si. dañ koy xooj. waaw buñ ko xoojee ba mu yàbbi ñi dindi këyit yi. waaw lépp lu ci am loo xam da koy faraxal yooyu ñu segg ko. dindi ko. léegi wut suñu biron yi. waaw biron yi tamit nekkul biron yoo xam da ngay dem si xujur jënd. biron yi bees tàq la dégg nga defar suñuy taf def ko si. kon lépp loo xamante ni. da koy faraxal ak di ko xeeñal nekku ci. léegi da koy dindi am set. waaw nga xam ne lii nii nit bu lu neex ma nga ubbi naan. waaw ma nga ubbi naan. te du am dafa am ñoo xamante fi mu toll nii. waaw. am na liggéey yoo xamante si biir la ne. lenn lekk ñam wala leneen. boobu am na saafara si kër gi yoo xamante ne moom la ñu jox nga naan ko. saafara soosu tur yàlla yu wax yaa saafi. waaw mooy aji saafara si. moom lañu bind si limu si faawul marat. saafara tawat. après bind ba suñu tubaab bi andi si faaka makaana daay. wala toxaame ne si daay. bind ko si limu uwa si faa min kulli daa. léegi saafara soosu boo ñëwee. moom lay fekk da nga am problème biir bi. moom la nga jox nga naan. waaw incha allah. waaw macha allah Baye Sall. xam naa boo gisee ñu def ko nii. bind loolu lépp def ko saafara ñi. ñun amuñ jot dañuy jàngale. jaar alxuraan ngeen yor daara di jàngale. fi mu doon lii tamit nii lu dul àllarba alxames ajjuma. soo fi ñëwee doo si jot. ñetti fan yooyu daal boo ñëwee. waaw mën na see saafante ak yow. waaw. waaye yées dañ si nekk si mbaar mi dañuy jàng. da ngay nekk mbaar mi kon ku bëgg a gis Serigne Saliou Lo alquran borom Sifaul Marad. da ngay ñëw àllarba alxames àjjuma. bis yi nga xamante ni jàngalu alquran. mais bis yi nga xam ne day jàngale doy jàpp ba du mën a jàngale. nga xam ne sax bis yooyu bu fekkee ne da ngaa nekk sori wala. bëggoo ñëw waaye am nga ku la ko indil. mën nga ko jox mu yóbbul la waaye pour ñëw fii jël sama temps du ma ko nangu. xam naa la nga jubla wax. Baye Sall kon ñu fàttali mbokk yi ñuy seetaan kër ñi yéen a ngi ci Kër Gningue TV ñu ànd tey jii ñu dalal Serigne Saliou Lo alquran borom Sifaul Marad di borom cabinet bi nga xamante ne day faj ay jàngoro Serigne Saliou temps bi jeex na ñu jox la nga fàttaliwaat numéro téléphone yi ak adresse bi te nga jox ñu sa kàddu gu mujj li ngay tàggoo incha allah. waaw li may tàggoo sant yàlla rek. di santaat sama ñaari waajur. ñoom ñu ma teetee si alxuraan ba ma xam alxuraan ba man def lii. yàlla yàggal ne fi ñoom ñëpp. di sant ñëpp. numéro téléphone yi. waaw 76. 486. 69 23. 76 486 69 23. boobu am na WhatsApp. waaw. orange bi 77 la. 347. 03 21.
ñoo ngi sant baax sëñ Modou. ñoo ko bokk di sant sëñ bi Kër Ñang TV. di ñaan yàlla yokk ko. ci kër gi nga bokk amiin. di ñaan yàlla yokk ko war nga ñu ca defal ay mbir nag Baye Sall. waaw incha allah ba fépp foo xamante ni maam ñoo ngi dégg si di mag yi. mu yegg fa. di ñaan dim képp koo xamante ni seetaan nga vidéo bi. waaw na nga abonné. waaw ndax njëriñ mi ngi ñëw. waaw TV ay njëriñ nag. am na xam-xamu diine yu ci waxtaane ak actualité réew mi. képp loo xamante ni lu amal njëriñ askan wi mu am fi. képp koo xamante ni dox nga ba vidéo bi yegg si yow. na nga dugg si lee bi te nga abonné. waaw yokk doole. macha allah Baye Sall asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf Baye Serigne Saliou Lo Alquran nekk fii ci Touba Kër Ñang ci ñaari puno di borom cabinet bi nga xamante ne moom mooy Sifaul Marad gis ngeen lu sell li mu teg nii li waxuma la sax maanaam am njariñ gi ak baax gi waaye ni ma ko defee ni mu sell def ko mu professionnel ba nga xamante ni nit mënees na koo jëfandikoo te du ko andi benn jafe-jafe loolu lu raar la ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñiy faj aajo yi jaam ci yenn nit ñi kon Baye Sall ñu ngi lay gërëm baax di la sant di la jox di daje beneen yoon incha allah rabbi ndax dinañ amal yeneen émission yoo xam ne danañ ko amal ak yow ñu ngi lay gërëm baax di la sant di leen jox di gërëm mbokk yi ñu doon seetaan di leen jox di daje beneen yoon incha allah rabbi ci Kër Ñang TV jërë ngeen jëf